ñu tudde ko Modou Sader xam nga am na ci yoon yoon ñoo xam ne yi danga oh yow de moom ni mu doy waroon ni Modou Sader la koo dégg ñu wax ne Modou Sader la boo demee fekk wax googu ñu wax ne Modou Sader la di dëgg da nga fekk muy dox doxin moom Cheikh Raye Fall kooku moo mën si kësag moom képp koo xam ne dañ ne Modou Sader la nga dem te fekkoo muy dox doxi du maam Cheikh Ibrahima Fall xamal ne dañ ko ko waxal waaye Sader ga du amut waaw Sader ga amut Sader moom Modou Sader moom buñ la ko waxalee tem wér kañ ko wax ci moom boo demee boo àggee la ngay jëkk a gis ci moom mooy doxi ni maam Cheikh rek